alaykum sama mbokk wa Kolda ma la sen dom Bintou Mbay andi na len lu bes lu amul fen fi ci bir Kolda lay amé ñu ne ci bantel lay daw Focus Télévision sundu télé wa kagn dara amul wax amul dañuy def micro trottoir jaasi dekk bi loxati lu nekk ci bir Kolda yépp inshallah xaar len ana xol do xuman bani lu ñapal ñapu bani bul ko ra